asalaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 kii di Mbaye Niang international sénégalais gannaaw bi nga xamee ne kat dafa amoon carton rouge ci li nga xam ne mooy weekend bi ñu weesu ci njëlbeenu match bi mu doon joué ak Auxerre xam na daan yi nga xam ne mooy tege ci kawam muy ñaari match yoo xam ne dina ko xaar du ko football muy weekend bile ak yeneen match yee ca topp moom kii di Mbaye Niang dina ko wutee match bii nga xamante ne ñii di Auxerre waroon nañ koo am ci weekend bi te war ci dalal Strasbourg boobu match Mbaye Niang dina ko wutee ak beneen match boo xamante ne ñoom di Auxerre ñoo war a fekk ji Lyon googu la jongante it kii di Mbaye Niang dina ko wutee kon ñaari jongante la ñu ko teg tey ji comme daan gannaaw li nga xamante ni moom defoon na ko bañ jox ko lii di carton rouge ci weekend bii ñu weesu nga xamante ni man lañu wax ne 5 minutes képp la joué woon ci jongante gi balaa muy jël carton boobule. gannaaw loolu dinañu wax ci tirage au sort bi nga xam ne war na xew ni ki suba ci wàllum Ligue des champions nga xamante ni mën nañu wax ni daanaka équipe yi nga xam ne ñoo ca war a bokk yëpp ne xam nañu leen ndax am na équipe yi doon football ci ngoonu tey yi am yoo xamante ne dèjà jàll nañu fekk ji ya nga xam ne ñoo fa nekkoon kon fi mu ne nii bépp équipe boo xam ne rek war na bokk ci tirage au sort boobu fi mu ne nii leer na waaye nag li nga xamante ni mooy tirage au sort boobu doon ni ki comme ni leen ko waxee ni ki suba lay am bu ñeenti waxtu ci ngoon jotee maanaam 16h ci suñu heure ci la ñu koy dal di amal voilà kon suba ci ngoon dinañu xam ku nekk ana kan nga war a dajal ci wàllum Ligue des champions ci phase de groupe yi. gannaaw loolu nag match bi nga xam ne doxoon na diggante Barcelone tey ji ak ñi nga xamante ne di waa Manchester City muy match amical boo xam ne ñu bëree ngi ko doon bàyyi xel ñu gis ne foofu la ca Camp Nou lañ ko doon footballé ca dégg nga Espagne mu nekkoon match boo xamante ni nag bëri woon ni trop ndax nee nañu toll ci 91 000 personnes teewoon nañu ca voilà juróom-ñeent fukki junne nit ak benn junne nit ba lu ci topp sax teewoon na ci li nga xamante ne mooy stade boobu la kon bëri woon na nit lool waaye nag match la woon boo xamante ni bëri woon na tam ay bii ndax lu doon juróom-benn bal dugal nañ ko 3 bi partout la jeexee ci diggante Barcelone ak ñii di waa Manchester City ñoo njëkk a ubbi jaaxi ak ki nga xamante ne mooy kii di Julián Álvarez waaye itam Barcelone dàpp leen ba daal di leen jiitu waaye ki nga xamante ne mooy Riyad Mahrez moo dugal bii bi mujj ci 90e minute nga xamante ni moo may Man City ñu dal di dabe match boobu kon ñetti bal ci ñett la dal di jeexee. gannaaw loolu nag dañuy wax ci li nga xam ne mooy transfert Bernardo Silva bi nga xam ne kat moom kayiti xibaar doon nañu biral ay jamono ci ne Barcelone dañu koo bëgg fi mu ne nii kayiti xibaar bi dafa biral ne ñii di Paris Saint-Germain def nañu offre bu toll ci 70 millions d'euros maanaam juróom-ñaar fukki millions ci xaalisu euro ngir daal di signé ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva jëlee ko foofu la ci Manchester City kayiti xibaar bi nag doon nañu biral fan yi ne Man City pareetuñu ngir bàyyi kii di Silva mu dem waaye daal fi mu ne nii moom mbir la moo xamante ne jàngat lay doon rek ndax dinañu ko bàyyi am déet ak lu mën a xew Paris ñoom wane nañu seen bëgg-bëgg ba teg offre bu toll ci juróom-ñaar fukki junne million ci xaalisu euro bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ni nag mooy Callum Hudson-Odoi nekk joueur Chelsea football club bi nga xam ne moom kayiti xibaar dañoo biral ne moom day génn Chelsea football club ndax am na club yi kay topp fi mu ne nii daal kayiti xibaar dañoo biral ne jege na lool ngir signé fële ca Bayer Leverkusen nekk ca dégg nga fële ci Allemagne voilà nee nañu daal fi mu ne nii kii di Callum Hudson-Odoi jege na lool du lu sotteegum nag waaye daal jege nañ lool ngir daal di leen koy abal voilà abal lay doon jaay ñu ko waaye dañ leen koy abal comme ni ko kayiti xibaar bi daal di biralee fi mu ne nii daal mën nañu wax ne ci wax ci mujj la ñu toll bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ki nga xamante ne mooy Eric Bailly moom daal dinay dem foofu la ca Marseille gi nga xam ne fa la ñu ko doon séentu moom itam dañ ko able mu jógee Manchester United waaye nag mu ànd ak option d'achat nee nañu bu toll ci juróom-benn million ci euro bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom wàcc na fa tey ji bañ daal di koy présenté Dele Alli moom nag ñu ngi koy séentu fële ca Turquie comme ni ko kayiti xibaar daal di biralee gannaaw boo xamante ni nag ñii di Everton dégg nga dañoo déggoo seen diggante club bi nga xamante ne mooy Besiktas voilà kon ki nga xamante ne mooy Dele Alli day dem foofu la ci Besiktas dañ ko able moom itam buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mu nekk nag able boo xam ne dafa ànd ak option d'achat maanaam abal nañ leen ko daal waaye bu saison bi jeexee bu ñu gisee lu dal seen xel ci moom dinañ ko dal di signé moom kii di Dele Alli nekk ancien joueur Tottenham kii di Nicolas Pepe moom day dem Nice fi mu ne nii loolu mbir la moo xam ne sotti na ñi nga xam ne ñoo di waa Arsenal abal nañu Nicolas Pepe ñii di waa Nice ca France mu nekk nag gone gu mën a football lool waaye ñàkk chance lool depuis mu dem Arsenal ak léegi daanaka li nga xamante ni moom la ko kii di Arteta day utiliser bareetul dem na ba nga xam ne sax daanaka booletul ko ci groupe am waaye fi mu ne nii am na chance ngir wane boppam ndax day delluwaat ci Ligue 1 ba ca Nice comme ni ko kayiti xibaar daal di biralee mu nekk loo xam ne sotti na ba noppi dañ koy able foofu pour benn saison waaye nag àndul ak benn option d'achat comme ni ko kayiti xibaar daal di biralee tënk la woon ci xibaar gars yi continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel